màggal wa mawlidu bi haramoon nañu màggal wa mawlidu bi haramoon juddu Yonent wa mawlidu bi haramoon laal mi ne ñi ngi nekkoon ci ndekk yi nii rek dressé woon suñuy table doon teral suñuy gan comme ni ko suñu papa ji bëggee rek imam Abbas. waa ndekki am na yokkute ba macha allah moom ndax lii moom c'est la première fois innovation la tey te gàll ñu ngi koy soog a def tey dressé nañu def suñuy croissant def suñuy pain wala def suñuy beignet moo ngi noonu daal waaw defar suñuy café ak suñuy meew. salaamaaleykum waa Banlieue Actu maa ngi leen ziar yéen ñëpp di leen ziar yéen internautes yi. su gàmm gi muy nekk gàmmu Dingiraay man Mamadou Mahfouz Gadiaga soo déggee tamit sama sant bi xam nga tamit waa Dingiraay laa. aussi di jaajëfal ñëpp ñëw si gàmm gi di ñaanal tamit suñu xalifa maam Abbas yàlla na yan bi woyof si loxoom te aussi di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram si barke Seydina Muhammad Rasulullah. nan laa bokkee ak ñoom man de fii laa dëkk sama papa waa Dingiraay laa nag kon nag fii laa dëkk loolu rek laa si mën a wax moom fii laa dëkk. waaw chaque année nag dañuy sant yàlla dañuy gis évolution bu baax a baax si gàmmu gi te ñu ngi ñaan tamit chaque année muy gën di yokk quoi loolu rek la ñuy ñaan macha allah. waaw di rafetlu bu baax a baax waa Banlieue Actu kontaan naa bu baax si interview merci beaucoup. waaye delloo ziar. dëgg yàlla ku fi ñëw récc woo ko ndax man seen papa seen maam Matar Gadiaga mi sanc Dingiraay sama papa ay caat Matar ay taaw sama papa xamul papaam sëñ Matar ko yar waa muy juddu sama maam Cheikh Sarr da koo dénkoon ni ko su guddee nga defal ko lii bu tolloo ci jàng nga yóbbu ko fii bu tolloo ci jël wedd nga jox ko kurus gi loolu nag bàyyi wuñu ko ba ci ay doomam ñun ñii ay doomam dañ ñoo fonk nañu fonke woon ñoom yal na leen yàlla teral ñëpp kontaan nañu jërëjëf ñëpp kontaan nañu du gan du ko fi dëkk du ko fi dëkkul ñëpp a bëgg. waaw Baye Abbas miy toog yal na yàlla yàggal ko fi mu toog ci ba màggata mag ku fi toog rek sa ay neex na yal na bii dàq yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram ndax ñëpp kontaan na ci moom kontaan nañ ci ay njabootam. may sant yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu borom mi ma boole si famille bi ndax nag du nit ku nekk da ngay tànn fi ngay juddoo mais yàlla mi ma boole si askanu Gadiaga kon damay sant sunu borom dama kontaan ndax xam nga ñëw sa ëttu maam dafa neex te Dingiraay gi dafa am secret ñi ko xam sax bari na du ñun ñu si bokk kese mais am na si loo xam ne nag ñun ñoo ko xam ñun ñu si bokk kon ni sant yàlla di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di mën a boole sa famille bi mën a boole. wax dëgg yàlla ñun ñëpp ñu ngi ci waañu sëñ Mor boo xam ni góor ñi ak jigéen ñi ñoo ñëpp seen poste yëpp gis nga ni mu ko joxe ndax maanaam am cofeel ci sëñ Mor ak yëg-yëg gun am ci moom ak gàmmo gi ala dawme gum ala dawme wax dëgg yàlla santan yàlla bu baax gis nga ni mu tàngee nii mais kenn santru ko ndax cofeel santan leen bu baax nag. sant suñu sëriñ sëñ Baye Abbas di rafetlu taxawaay bi di ñaanal kilifa kër gi sëñ Abbas Gadiaga suñ borom yokk aw fanam yokk wér gi yaram bi yokk kartan bi di ñaanal waa daayira bi yëpp comme ni ko Olof Ndiaye di waxee gàmmu Dingiraay mos na naqari mais ku seetaan programme ren bi rek di nga xam ne ren am na ak coppite bis nag du tuuti borom lay tolloo ndax Baye Abbas lépp loo xay si gàmmu gi mel na ko rek moom ni mel ci jëmmi boppam moo ko raw ndax ak oyofam ak taalibeem xàmmewul murit xàmmewul tiijaan xàmmewul mag xàmmewul ndaw. liggéeyal sëñ Matar rek moo ñor ak njabootam ñun soxlawuñ lenn ci bis bi soxlawuñ lenn soxlawuñ lekk soxlawuñ naan gan ñi nga xam ni moom la ñoo fi yëkkati sëñ bi
ñun ci gan yooyu rek ñun yitte yooyu rek moo ñor pour gan ñi ñu mën ci lekk bu ñëwee lekk naan macha allah nag ñi ngi ñaanal suñu xalif bi Serigne Abbas yàlla gën a oyofal yan bi. Abbas baax na mook suukar neex naa yem lii mu am nii ci bésam bi moom moo ko mérité gàmmu yàgg na fee am waaye Abbas lii fi am tey ji ak lii fi am kenn mësu koo gis dañu koy ñaanal yàlla rek xalifaam bi yàlla na oyof tooy baax di sant yàlla nag di wax alhamdulilahi rabbil alamina alhamdulilahi rabbil alamina di julli ci nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndax taxawaayu waañu ma laaj macha allah wax dëgg yàlla ndax lii daana am waaye yokku na wax dëgg rawatina ku taxaw fii soxol sedd na ku taxaw fii ci waañ rek soxol sedd na man maay soxna Awa Gadiaga moom loolu la yàlla dogal. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.